alhamdulilah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyyi ar-ra'ufi ar-rahim sayyidina wa mawlana muhammadin al-hadi al-amin wa ala alihi wa ashaabihi ajma'in. mbokk yi gannaaw sant yàlla subhanahu wa ta'ala julli ci sayyiduna muhammadin alayhi salatu wassalaam, ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo bi ñu yàlla boole mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaan li nuyoo ëmb yàlla nañu ko yàlla boole defal. dellu siwaat nañu ci seen télévision Shabiba TV ci seen waxtaan biñ leen di faral di waxtaanal ci àllarba gu jot ci waxtu bi muy xam sa diineel islaam. waxtaan bi passé ñu nekkoon doon waxtaane yow muskallaf bi ban taxawaay nga war a am sa digganteeg ña nga war a topp ak ki ngay topp naka la war a mel pour nga topp ko. ndax yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatih wala yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixuun. loolu moo tax nag borom téere bi di ñu xamal ni comme da nga am koy seet pour topp ko def ko muy soroyukaay ci diine, ndax moom moo la mën a xamal kan mooy sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam ba nga xam cër wi nga am ci yonent bi. moom moo lay xamal borom bi subhaanahu wa taala ba nga xam cër wi yàlla am ci yow. kooku nag dafa am nu mu war a mel. moo tax mu ni la yow mi xamul kon faw nga laaj ku xam. kon il faut nga wut koo xam ni ku xam la ngir mu mën la xamal. bu ko defee nag mu ni wa yaqtadi te ngay roy yow muskallaf bi bil muttabiina ca way topp ña li sunnati ñeel sunnas sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kon kim lay royloo mooy ki nga xam ni dafa teg tànkam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy premier. ndax ki roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan? mooy ki nga xam ni yadulluuna dafay tettale ala taatillah ci topp yàlla. kooku mooy ki nga xam ni toujours daf lay wax nañu àndandoo ñu topp yàlla, nañu àndandoo ñu jaamu yàlla, nañu àndandoo ñu wéetal yàlla. kooku nga xam ni moom toujours daf lay delloo ci borom bi subhaanahu wa taala mooy ki ñu war a topp. wa yuxadiruuna mu ñuy wattandikuloo min ittibaa'i sheytaan ci topp sheytaane. maanaam di la maytuloo di la wax ne la maytul sheytaan, parce que sheytaane dafa am lu mu jaayanteeg borom bi, mooy dana fexe ba képp ku jóge ci maam aadam mu fexe ànd ak yow biir jahannam, biir safar wal iyaadu billah. te loola mu jaayante woon yàlla lam ko tontoon mooy la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'ak. képp ku la topp yow iblis yaak moom yépp danaa leen boole duggal safara. kon yàlla ñu ci yàlla musal. moo tax ki nga xam ni moom nga war a déglu mooy ki lay may tondikuloo topp seytaane. topp seytaane nag mooy li la yàlla tere nga bàyyi ko rek, parce que boo ko toppee rek yaa ngi topp seytaan, ndax seytaane daf lay xiirtal ci lépp lu la yàlla tere. ba tey mu lay wax jikko yu kooku mu ni la dafay bokk ci ñi nga xam ni du ñu gërëm seen bopp, du tagg boppam, du gërëm boppam, du yéemu ci la muy def ni man maay def nangam, maay borom nangam, maay borom nangam ak nangam ak nangam. kon ki nga war a topp nekkul nit koo xam ni fu mu toll day wax ci boppam, day gërëm boppam. ndax kat képp koo xam ni da nga taxaw ci gërëm sa bopp, ëllëg yàlla subhaanahu wa taala dana la boole ca ñamuy mbugal. yàlla rek moom mooy gërëm jaam bi, wala jaam bi ci boppam gërëm boroomu jaamam, waaye yow jaam bi personnel yow waroo di gërëm sa bopp. kon yow da ngay xaar ñu gërëm la. moo tax
mu ni alladina gaa ya nga xam ni daat sànq nañu amaarahum seen dundu fi xayri taatillah ci lu dul topp yàlla, maanaam seen dund gi yëpp ñoom topp ñu yàlla subhanahu wa taala. mu ne nag fa yaa xasaratahum wooye naa leen seenu yàgg perte ëllëg ci kanamu yàlla dañuy perte, parce que képp koo xam ni nanguloo jébbal sa bopp yàlla subhanahu wa taala, nanguwoo jaamu yàlla subhanahu wa taala, nanguwoo ko wéetal, ëllëg boo demee ci kanamu yàlla da ngay bokk ci ñi perte, parce que mënuloo dugg aljanna, te ku duggal aljanna safara rek nga jëm, yàlla nañ ci yàlla musal. mu ni nag fa yaa xasaratuhum kon woowee naa leen seenu yàgg perte, wa yaa tuula bukaa'ihim woo naa leen seen yàggub jooy, ndax ëllëg yawmal qiyaam dañuy wax ni bu ñu dekkee rek yàlla subhanahu wa taala dafay wàcce jant bi ba mu tiimuñu 0 mètre suñu diggante ak jant bi. ñii nag seeni mettit ba, seen jooy ya, ñii seen ñaq ya day dem ba muur leen. tabaarakallaahu jooy yu yàgg yooyu ñuy jooy ngir la ñu yaakaaroon mooy ñoom daan wax ni yàlla daal ñëpp la fi nekkal, borom yërmande bu yaatu la, ëllëg yàlla daf ñu yërëm, kon nañu def lu ñu neex, yàlla du ñu bind ba pare di ñu lakk. te yàlla lépp lu mu wax da koy def. yàlla ne la alquran bi da man mooy sama wax, mooy sama dostóor, na ngeen ko xool. te yàlla wax na ci alquranam jiire képp koo xam ni da nga lànk topp féetéerlu bañ maa topp man yàlla, bañ maa jaamu, ëllëg boo ñëwee la ma lay fayee mooy safara yooyu, yàlla nañu ci yàlla musal. kon nasalullaha ñu ngi ñaan yàlla subhanahu, tudd naa selluk yàlla, ndax yàlla buur bu sell la, yàlla buur bu baax la, yàlla buur bu yaatu la, yàlla buur bu mën boppam la, yàlla soxlawul ndimbal ci kenn, du ci xalaat, du ci doole, du ci alal, waaye ku dul yàlla soxla nga lii, soxla nga ndimbal ci alal, wala nga soxla ndimbal ci xam-xam, wala nga soxla ndimbal ci doole, waaye yàlla moom soxlawul yépp, soxlawu ci benn. kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala an yuwaffiqanaa mu dëppale ñu littibaa'i ñeel topp sunnas sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam, amin. ndax borom téere bi li mu tëjee mooy mu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla dëppale ñoog ñi nga xam ni ñoom dañuy topp sunna yonent bi, ndax ki topp sunna yonent bi rek texee, waaye ku fi bàyyi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek texee di. kon nag ñu ngi ñaan yàlla booleñ ci ñu topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy suñu yonent, ëllëg ci moom la ñu yaakaar ramm, ndax yàllaa ko wax wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. kon moom ëllëg mooy borom shafaatul kubra, kon ci moom la ñu yaakaaree ramm, mooy suñu sangu aussi. waxoon naa ko ca njëlbeen ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy dem bay tudd turam bu ñu wax muhammad direct, waaye nu ñu wax sayyiduna muhammad, ndax sang la te suñu sang la, kon nañ ko jox cër bañ di sàllalu turam. bu ko defee kon yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu, cër woowu la ñu am ci moom. kon fu ñu toll na ni julli ci moom, moo tax mu ni solla, yàlla na yàlla julli alayhi ci moom sallallahu alayhi wa sallam te gërëm ka. léegi ñu bëgg a dugg nag ci faslu yi. lan mooy faslu mooy bunt, mooy ëmb boo xam ne dañ ko fas ñu war koo fecc ngir la ëmb ba ëmboon ñu mën koo càmbar. loolu mooy fasl. moo tax mu ni faslun bunta ngi nii buy càmbar, buy wane, buy tettale, buy leeral fi tahaara ci laab. laab mooy set, mën nañ ko firee set. mu ni la tahaara boobu nag qismaani ñaari xaaj la. moo tax mu ni at tahaaratu laab day qismaani ñaari xaaj la.
xaaj bu njëkk bi mooy tahaaratu xadas mooy laab ci toj. ñaareelu xaaj bi mooy tahaaratu xabas mooy laab ci sobe. mbokk mi nañu xool xadas ak xabas, ñaari sobe la yu bokkul. benn bi la koy wéral mooy jàpp muy toj bi, dana ci ñëw léegi incha allah mu gën a leer. laab ci toj la koy laabal di ko defar mooy jàpp. laab ci sobe nag la ko mën a laabal mooy sangu cangaayal farata. kon buñ la laajee ñaata xaaju laab moo am, da ngay wax ñaar la: laab ci toj ak laab ci sobe. léegi nag mu ñëw pour leeralal la ñaar yooyu noonu. mu ni wala yasixu deeful wér, deeful baax, aljamiu mbooleem ñoom ñaar ñii ñépp mbooleem seen, illa bil maa i lu dul ci ndox, at-taahiri bu laab, al-mutahhari bay laabal. mbokk yi, ndox dafa am ñetti façon xeetu ndox. benn bi laabul, mënul laabal mooy ndox mu am sobe te sobe ba not ndox ma. ndox moomu laabul mbokk mi, mais mënul laabal. am ndox meneen moo xam ni laabul waaye mën na laabal. am na ndox moo xam ni laabul mooy kenn mënu cee jàpp, kenn mënu cee sangu, waaye mën nañ koo jëfandikoo ci wàllu aada. maanaam mën nañ cee naan, mën nañ cee ñuluge cin, mën nañ caa arawee cere wala laax wala yu demee noonu. maanaam mën nañ ko jëfandikoo, kon laab na, waaye kenn mënu cee jàpp. dana ko leeral ci biir tabaarakallaahu téere bi. ñetteel bi nga xam ni moom la ñu soxla nag mooy ndox mi nga xam ni dafa laab ba noppi mën a laabal. kon ñett façon yooyu moo am: ndox mi laabul te mënul laabal, ak ndox mi laab te mënta laabal, ak ndox mi laab te mën a laabal. léegi nag ndox mi nga xam ni moom dafa laab te mën a laabal naka la war a mel? moo tax mu ni la wa huwa moom ndox mi laab te mën a laabal alladi mooy ndox mi nga xam ni lam yataxayyar soppeekuwul lawnuhu melokaan bi, bu dee français la mooy couleur bi. kon aw taamuhu wala cafka gi. cafka mooy lu làmmiñ bi di yëg ni saf na ko, loolu mooy cafka. xaw ma nag nu koy waxee ci tubaab, ngeen jéggal ma ko. aw raihatuhu wala xetu ndox mi, moom it du changer. il faut que mu mucc ci ñetti ayib yii pour mën a nekk ndox mu laab te mën a laabal. moo tax gis nga bi ngay jàpp ñu ne la raxasal sa loxo ba ci tikki jara yi, pour lan? nga xool melokaanu ndox bi ndax changé na, niin na wala niinul. boo raxasee say loxo gis ni melokaanu ndox mi soppeekuwul, ñu ni léegi raxasal sa gémmiñ ngir xool cafka ndox mi. boo xoolee cafka ndox mi gis ni cafka ndox mi baax na, su boobaa nag ñu ni léegi xeeñtul ndox mi. moo tax ñu ne la raxasal bakkan bi pour xeeñtu ndox mi. bu fekkee xetu ndox mi dara newu ci, ñett yépp baax na, melokaan bi baax na, cafka gi baax na, xet gi baax na, foofa nga yéenee nag jàppal julli farata booba nga jubli ci ngay waxee allahumma inni nawaytu an atawaddaa li salaatu dhuhri wala salaatul asr wala salaatul maghrib, yaa xam. loolu mooy lan? mën nga ko wax ci wolof, mooy yàlla maa ngi fasal yéene jàppal julli farata tisbaar wala farata tàkkusaan wala farata timis. yàlla dégg na laa ko yëpp ala kulli xaal. kon ndox moomu mu la wax ci ñett yi muy mucc, moo tax mu ni la
bi maa ci li nga xam ni yu faariquhu dafay tàqalikoo ak ndox mi xaaliban di aju not ka zeyti ni ki diw. xam nga tey boo jëlee ndox nga jël dawlin sotti ko ci biir ndox mi, dawlin bi day tëmb, day nekk ca kaw, day not ak ndox mi, day tàqalikook ndox ma ca kaw la jëm. wasam ni walla dax, wat dasami walla ñaay mooy graisse gu ñu togg ba mu way, graisse gu ñu togg ba mu way, loolu la wolof di wax ñaay. kullihi mboolee seen bu duggee ci ndox mi rek yàq na ndox ma, mënoo cee jàpp, mënoo cee sangu. moo tax foo mu mucc ci yooyu. wal wadaxi ak tilimuk njur, maanaam boo doon sang sa xar, ndox ma jóge ci yaramu xar ma dugg ci ndox mi nga war a jàppe, su boobaa ndox moomu du laab. was saabuuni wala saabu, xam nga saabu tey bu duggee ca ndox ma soppi na ñett yépp, soppi na melokaanu ndox ma, day weex tàll, soppi na cafka ndox mi ndax dafay saf saabu, soppi na xet bi ndax day xeeñ saabu. kon am na ci yoo xam ni dafay soppi ndox mi, lépp lay soppi. wal wasaxi mooy tilimuk doomu aadama. xam nga doomu aadama itam tilim bi bàyyee ko ci yaram wi, tilim boobu bu bàyyee ko ci yaram bi dal ci ndox mi, ndox ma mënatoo koo naan. gis nga ko de, kon mënoo cee jàpp moom it, mënoo cee sangu ca ngaayal farata. wanax wi ak yu nuroog yooyu rek mu ni wala baasa, waaye aayul nag bitturaa bi ci suuf. bu dee ndox ma suufa ca ne moom aayul, mën nañ caa jàpp, mën nañ caa sangu ca ngaayal farata. wal xama i wala ban, comme teen boo ko gasee ca taar ba day am ban, gis nga. moo tax mu ne la wala banit du tee ndox ma baax na, mën nañ caa jàpp, mën nañ caa sangu ca ngaayal farata. was sabaxati wala suufu cañ, mooy suuf su saf xorom, ni ki géej. xam nga géej suuf si day saf xorom, ndax ndox maa saf xorom. léegi nag waaye dafay daw, lépp loo xam ni day daw rek ndox moomu mën nañ koo jëfandikoo ci njàpp, mën nañ ko jëfandikoo ci cangaay. xool leen géej lan fay sotti ci sobe, waaye teewul mën nañ caa sangu, mën nañ caa jàpp. lu tax? ndox mi day dem, moo tax day daw. gis nga de. wanax wi ak yu nduroog yooyu. wal xazzi ak lacho, maanaam lacho mooy li ñuy peinturer. nga jël bërigo def ci peinture lacho, peinture ba pare bàyyi fa peinture bi mu wow ci bërigo bi, nga def ci ndox, mën nga koo jëfandikoo, mën nga caa sangu, mën nga caa njàpp. kon yii nii il faut que ñu bàyyi ci xel. bokkul ak ndox moo xam ni tey dañ ci dolli produit boo xam ni dafay ñëw pour sellal ndox mi, ni ki eau de javel. xam nga suñu robinet yi fa muy jógee dañ cay def eau de javel pour lan? mu sellal ndox mi, setal ko. loolu dara newu ci, léeg-léeg mu saf ci ndox mi. wala ndox moo xam ni dañ ko filtrer comme ay kirène, ay yu demee noonu, am na produit yu ñu ciy def. su fekkee produit yooyu du sobe rek baax na. soppi boobu muy soppi caf ka ndox mi, loolu du ci wàññi dara, mën nañ koo jëfandikoo. lu tax? parce que moom ndox maa dëkk. gis nga. wala ñu bëtt tuyau ndox bu bët, ndox mi noonu muy demee, bu la neexee mën nga caa jàpp. kon bari na ay yuñ ci mën a joxe, mais yii rek doy na pour ñu xam ndox mi ñu soxla pour mën a jàpp, ndox mi ñu soxla pour mën a cee sangu ca ngaayal farata, te mooy ndox mu laab te mën a laabal. bu ko defee loolu il faut ñu di ci góorgóorlu, bàyyi ko xel, xam ni kat moom mooy yéwénal suñu jaamu yàlla. ndax gis nga laab moom rek moo mën a yéwénal jaamu yàlla. laab bu baaxee julli baax, laab ci wanag bu baaxee jàpp baax, cangaay baax, julli ga bu ñëwee day baax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni laa salaata liman laa wudu ala,
gis nga nit ki mënul am julli mukk lu dul njàpp la daa baax te njàppit mënta baax mukk lu dul wanag wa dafa baax. moo tax mu ni la bàyyil xel kon booy dugg ci wanag wi, waaw booy dugg ci wanag wi bàyyi ci xel, parce que toj yi nga xam ni moom ngay def mooy laabu toj bi dana ko leeral ci biir téeréem, mais dama ci bëgg a cof tuuti rek pour ñu bàyyi xel ni laab bu baaxul rek njàpp du baax, te njàpp bu baaxul tabaarakallaahu julli gi du mën a baax. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal ñu nañu boo duggee ci wanag wi dafa am noo fa war a duggee yow jullit bi. doo ñëw rek dugg ci wanag wi, mu ni boo ñëwee jiitalal sa tànku càmmooñ ci biir wanag wi, bàyyi tànku ndeyjoor wi ci biti wanag wi, daldi ñaan. lu tax? jinne seytaane yi ci biir toilette moom te la ñuy dëkk, parce que ñoom dañoo sobe la ñuy dunde. waa léegi kuy dundee sobe moo tax dafay yàgg ci biir wanag moom jinne seytaan. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tere ñu yàgg ci biir wanag. bu ko defee yonent bi na la kon bala ngay dugg ci wanag wi musulul ci seytaan. allahumma yow yàlla inni man mii kat a'udhu bika maa ngi jublu ci yow di muslu ci yow nga musal ma minal xubuthi ci sobe bi bàyyeeku ci man wal xabaa'isi ak sobe bii may fekk ci biir wanag wi. ndax sobe bi nekk ci man bu dañul sama jàpp du baax, sobe bi may fekk ci biir wanag wi bu ma taqee it damay ànd ak sobe, sama julli du baax. kon yàlla maa ngi lay ñaan musal ma ci sobe bi bàyyeekoo ci man ak sobe bi may fekk ci biir wanag wi. nga door a dugg ci wanag wi. boo duggee ci wanag wi nag ba noppi ñaar moo mën a am, ngay génne salte bi war a génnee sa ginnaaw, ngeen baal ma tabaarakallah fiq la ñuy jàngale moo tax dafa xaw a sew tuuti, walla ngay tuur ndox mooy saw rek tabaarakallaahu. léegi nag boo xasee ba dugg ci biir wanag wi ñaar yii ma la wax yépp dañuy daal di ñëw ci yow. bu ñu ñëwee ci yow nag yonent bi dafa jàngale naka lañ ko war a defee. bu ko defee waxtu bi dab nañu, bu ñu ñëwaatee ci suñu waxtaan bii di ñëw muy àllarba bii di ñëw danañu dikk ak yéen ci boo duggee ci biir wanag wi ñaar yooyu nga war a def naka la ko yonent bi jàngalee, naka lañ ko war a defee, ak lan lañu sib ci biir moment booba ngay def loola ngay def ci biir wanag wi. parce que moment bi nga duggee ci wanag wi rek ñoom ñaari malaayika yi muy raqib ak atiid ñoom ci buntu ba la ñuy des duñu dugg ci biir ndax danoo ragal awra, parce que ñoom duñu dugg. waaye yàlla nag moom la taaxuduhu sinatun wala nawm, yàlla bëtam yooyu jombul dugg fenn, moo tax moom yàlla day dugg foofu fekk la ci biir wanag wi, loo fa def naka sudul noonu mu soppi ko xet bu xasaw. ñoom ñaari malaayika yi kenn ki war a bind bàkkaar ne kii day def na bàkkaar mu bind. bu dee nag da nga fa def jëf ju sell, jëf ju baax comme ni ko yonent bi jàngalee, su boobaa mu soppi ko xet gu neex, mu xam ni def nga tuyaaba, mu daal di lay bindal. kon bu ñu ñëwee insha allahu taala ci foofa la ñuy dugg continuer. wa ma dalika ala allahi bi aziz. ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ni yéen ak ñuy topp ci suñu waxtaanu diine bii ñuy def, di leen ñaanal yàlla boole ñu ñun ak yéen ci min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana. yàlla booleen ci ñi nga xam ni fu ñu déggee ñu ne yàlla nee na yonent bi nee na rek ñu bañ a xool kay wax, waaye xool waxi yàlla, xool waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko defee ñu jëfe ko. yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu. in uridu illa al islaaha ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.